mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi bala maa ñëw ci deuxième partie bi Pape Ndiaye suukar bi saf na café gi saf na sàpp macha allah vraiment suukar bu baax la merci beaucoup. mi ngi noonu mbokk internet di démb maa ngi yemoon ci bi ñu paree ca ka demoon Allemagne ñu ne léegi dañuy dem. ci xale bu jigéen bi nga xam ne moo mujjee sëy si te jëkkëram defaraloon ko mini studio ci biir kër gi léegi bi ñu demee ci xale bu jigéen boobu ñu daal di sàcc sërëm bi ñu sàccee sërëm ñu pare ñu daal di sàcc silibu xale bu jigéen bi ak caleçon wu jëkkër ji man nag nu ñu def ba sàcc ko jaaxal na ma vu que xale bi dafa am mini studio wala boog xale bi dafa bàyyi noonu néegam ñu profité dugg jël léegi biñ ko sàccee ñu daal di koy yóbbu ci sëriñ léegi nag biñ ko yóbbee ci sëriñ ndekete xale bi xam nga waxoon naa leen yaayam bambara la xale bi yaayam Mali la jóge ndekete xale bi dañoo def ci yaramam loo xamante ne waxuma laa liggéey ko waaye ku ko liggéey di nga ko avoué ne ko liggéey nga ko léegi biñ ko sàccee sërëm ak caleçon wu jëkkër ji ak silibam uniquement pour dëddale ko jëkkër ji parce que ñoom ku sa jëkkër di toppatoo la ñuy bañ a gis nee na ñu dem def seen liggéey ba ñëw toog bi ñu defee seen liggéey ba ñëw toog rek mbokku internet yi ñu tëdd guddi njëkke bi la nag ak wujju peccoor ga bi nga xam ne moo gën a bokk ak seen goro bi nee na bi ñu tëddee ba guddi ñu jékki-jékki rek ñoom ñaar ñëpp ñu yeewoondoo nee na wujju peccoor ga bi loxo bi neewi njëkke bi gémmiñ gi am ay picc ñuy yuuxoondoo ñoom ñaar ñëpp ci biir kër gi ci guddi gi ndaw si jottali histoire bi nee na comme moom jëkkëram mooy taaw te jëkkëram amul dara dañ leen a classé ci kër gi nee na ñoom ñëpp ñu génn moom ak jëkkëram nag ñu taxaw ci bunt bi di seetaan jàpp seen njàmbur buñ la classé da ngay xam sa bopp nee na mbokku internet yi ñuy yuuxu di yuuxu rek nee na goro bi daal di ubbi moom it ñëw tiim leen ñuy yuuxu kii naan ko man de sama gémmiñ gi moo tàng jër am ay picc kii naan sama loxo bi moo neewi rek nee na goro bi ñett tombeek xale bu jigéen bi nga xam ne yaayam bambara la ubbi na buntam te mu nekk xale te mu doon jàng ba tax sax bëggagul woon a ëmb ndax jàng bi nee na mère bi daal di waaxu ci xale bi rek daan ne ko yowee sama ñaar ñi bu fekkee daa am loo leen def nga dindi ko nee na xale bi ne ko man lan laa leen def ñoom kay au contraire bu fekkee daa am luñ ma def tant que waxuñu liñ ma def duñ fi jóge ndax man sama yaay juruma rek sànni ma wàcc ma noonu sama yaay xam na ne dafay teel a tàqalikoo man dafa teel a jóg ci man nee na ni ko xale bi waxee woon noonu la amee nee na kenn ki nga xam ne mooy wujju peccoor ga te loxo bi neewi kooku moo ne man defuma dara de diw moo sàcc sa slip ak sa caleçon jëkkër ak sa sër jox ma ko naa ko yóbbal benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Kayta ñu sant Kayta nag ngeen baal ma sant la rek du ñu sant noonu ñëpp ñoo mel noonu mais sëriñ bi daal nee na sëriñ bi noonu la tudd sëriñ Kayta nee na ñu ne waa fa lañ ko yóbbu waaye ñu ngi bëgg a dee nee na ñu ne fa di jëfur ku nekk di ko jiñ sa moroom nee na mbokku internet di coow lu ne kër ne këpp nee na mère bi attaqué ko moom xale bu jigéen bi waaw di nga dindi li nga leen def nee na mu ne leen defuma leen dara du ñoom ñu ngi nii toog di avouer fa ñu demoon di wax ne ñoom ñoo ma fa yóbbu ñoom kay kon xam nga ne defuma leen dara nee na mbokku internet di coow loolu jeex affaire yi xëy nekk rumeur ca koñ ba ñëpp di ko coow nee na bi coow loolu jeexee ñu ne duñu bàyyi amuñu vergogne ñoom ñu torox sax ñëpp xam ne ñoom la sax du tax ñu bàyyi dara du leen dellu ginnaaw nee na mu desaat fa seen beneen wujju peccoor ga boo xam ne kooku seen doomu baay yi kenn ci ñoom moo ko takk nee na kooku nag ndeysaan bi muy sëy si ci kër gi yaayam dafa bañoon ndax lu taxoon yaayam bañ yaayam dañu ko woon yow kër googu nga jëm ñooñu baaxuñu jéeg nañ fay tasee ñaaw na xale bu jigéen bi ne dëgër bopp ne man damay dem sëyi fa ndax ka dooma mi di def loolu ak sama goro bokkul man sama goro mooy ñaareel bi xale bu jigéen bi dëgër bopp ñëw sëy si nee na xale bu jigéen bi jëkkëram temps yooyu amul woon dara nee na xale bu jigéen bi nattu bu ne dal na ko fa am na boo xamante ne foosu kër gi moo fees bay ball nee na biir néegu xale bu jigéen bi la àkkee ji xale bu jigéen bi jamono yooyu matelas la yoroon nee na xale bu jigéen bi ndeysaan dafa génne matelas bi wéer ko ndax foos bi ni mu ballee ba àkki ji néegam
te nee na xale bu jigéen bi malgré loolu ñu ngi koy tooñ ci kër gi di ko def lu ne waaye nee na xale bu jigéen bi mënatula woon ñibbi parce que yaam dakaa tere woon kër gi xale bu jigéen bi dëgër bopp nee na kooku tamit dund fa loolu yëpp nee na nag bi ñu paree ci xale boobu ba jëfur ñëpp naan dinañ bàyyi nee na ñu daal di pare ñu jubluwaat ci xale bu jigéen boobu nga xam ne néegam ba su foos yu musaana fees rek day ball ba duggi néegam mu wéer matlaawam dindi ko muñ ko ndax yaam da koo tere woon mu dëgër bopp ma ne ko ca cey cey yàlla ma ne ko ca cey nee na nag kooku nu ñu jubloo ci moom dafa am seen benn sœur bu nekk bitim réew nee na seen sœur boobu moo woo jëkkëru xale bu jigéen boobu nga xam ne amul dara bu foos bi ballee rek néegam lay àkki ji seen sœur bi nekk bitim réew moo woo jëkkëru xale bu jigéen bi ni ko dama fee am sama benn xarit bu am nationalité dama bëgg nga takk ko soo ko takkee mu jàppale la nga ñëw bitim réew soo ñëwee nga dimbali sa jabar nee na waa ji nangu nee na kooku daa di takk xale bu jigéen boobu nekk bitim réew te am nationalité xale bu jigéen bi daal di koy defar regroupement familial mu dem nee na bi mu demee waa ji nag wax dëgg fa yàlla mi ngi doon jàppale jabaram jim fi bàyyi nee na bi muy dem sax jabar ji dafa ëmboon ëmb bu ndaw nee na mu koy liggéey di ko yónnee mu egsi mu nekk ak jabaram ji ko defal regroupement familial muy liggéey di yónnee jabaram ji mu bàyyi fii nga xam ne muñal na ko lu ne amul dara ñene di liggéey di yónnee ba jabar ji am doom waaye ne ci biir li jabar ji ëmb ñu xam ne kii tamit léegi jëkkëram amul woon dara waaye léegi jëkkëram am na ku ko takk bitim réew asafurla jëkkëram am na ku mu takk bitim réew ba kooku defal ko regroupement familial léegi mi ngi am di ko yónnee nee na ñu commencé moom it di ko tooñ ci biir kër gi maanaam seen tooñ yemale wuñ ko rek ci ñoom ñu bokk ndey baay dañuy tooñ sax seen jabaru doom baay nee na ñu koy tooñ di ko tooñ ba ndaw si am doom nee na bi ndaw si amee doom ndaw si doom ji indiwaale feebar bi doom ji indiwaale feebar nee na mbokku internet di ndaw si woo jëkkër ji ne ko xale bi de dafa feebar te nee na ñu faaw ñu opéré ko jëkkër ji ne ko léegi da ngay dem laaj opération bi ñaata lay coûter nee na ndaw si dem hôpital ñu ne ko kii pour ñu opéré ko xale bi mu wér normal ba nga xam ne su màggee affaire yi du ko topp faaw 3 millions nee na ndaw si wax ko jëkkër ji nee na jëkkëru ndaw si nag xawma lu ko dal jëkkëru ndaw si waxtaan si ak jabaram ji nekk bitim réew jabaram ji ne ko mun naa laa jàppale nga am 3 millions nga yónnee ko sa jabar ji mu opéré sa doom ji doogu juddu nee na jëkkëru ndaw si au lieu mu jël xaalisu 3 millions bi mu jox ko jabaram directement nee na xamul njëkke bu bon bi da koo liggéey xamul jëkkëru ndaw si jël xaalis bi jox ko seen njëkke bu soxor bi ne ko yu àndal ak sama jabar nga yóbbu ko mu dem opéré ji doomam bi nee na njëkk bi naka la jot xaalis bi daal ci toog daal di audio jabaru waa ji ne bitim réew ne ko sa wujju bi jot naa xaalis bi muy opéré doomam de waaye du ma ko jox nee na ndaw si ne ko diw te nga kaa jox kii feebaram bi dossier yi gis nañ ko fii de bi ñu demee yóbbu ko hôpital dañ nañu feebar bu sérieux la jox ko kii bébé la ñu sauvé ko moo gën nee na njëkk bi naan tey ëllëg ba xale bi kay daal di gaañu nee na bi xale bi gaañoo nag yaayu xale bi mer daal di gàddu néewu liiram bi ndeysaan taxaw ci digg ëtt bi naan leen ay dëmm ngeen da ngeen a soxor da ngeen a bon nee na di yuuxu ba waa koñ bi yëpp ñëw nee na ñu daal di daw woowi yaayu xale bu jigéen bi ak seen waa kër nee na yaayu xale bu jigéen bi ak seen waa kër bu ñu ñëwee ñu daal ne nag yéen bon ngeen kii muñal seen càmmiñ kii foos ball na dugg ci néegam amul woon mat laa amul dara tey seen càmmiñ bàyyi ko ëmb dem bitim réew takk beneen jabar lépp mu muñ ko mu am doom mu yónnee ko xaalis na faju ngeen téye xaalis ba doom ji dee kii kay moo yey taxaw ci ëtt bi ne leen ay dëmm ngeen nee na yaayu xale bu jigéen bi daal di jël liir bi ndeysaan daal leen koy jox ne leen am leen seen néewu liir a ngi noonu suul leen ko man moom bis ni ki tey sama doom dama koy yóbbu ndax yéen baaxu leen nee na xale bu jigéen boobu noonu la sëyam tasee nee na bi sëyu xale bu jigéen bi tasee ñëpp di leen mbambati nee na waa kër gi ñu ne ñi de xanaa léegi nag dinañ sippi ñii liñ fi def yëpp temps yëpp yàlla di leen weer dinañ sippi nee na waaye mbokku internet di tey la waaro gën a aay ñu pareeti ci loolu nee na mbokku internet di famille bi ñoom jéegu kër gi ak njëkk yeeg yëpp dañoo créer benn groupe famille bi ñu créer benn groupe famille nee na groupe famille bi nag ci la ñuy waxtaanee ci la ñuy defee lépp nee na mbokku internet di ba benn bis rek
am na seen beneen njëkke bu fa nekk bu ëppal moo dugg ci moo doon ojonteeg jabaru ki nekk bitim réew te wujjam bi tas ndax doomam ji ñu seetaan ba mu dee ñu jël kooku diw ko bër bi nee na nag bi muy ojonteeg kooku mbokku internet yi audio yi daal di fuité daal di dugg si groupe bu famille bi maanaam xam naa dafa jaawale PV wu kooku ak groupe bu famille bi xam nga am na ñoo xam ne jànguñu ñoom dañuy tallaxi rek waaye yàllaa leen nara weer ci yàlla. nee na bi muy ojonteeg ki nekk jabaru ki nekk bitim réew te jabaram ji ndeysaan mujjee tas ndax doom ji gaañu na nee na muy ojonteeg ndaw soosu la ñu jël parce que xam nañ ne kooku moom mënaluñ ko dara mi ngi bitim réew moom moo takk seen càmmiñ sax laa mën a wax ba defal ko regroupement familial mu ñëw nee na ñu jël ko nag di ojonteeg moom nee na kooku di ojonteeg moom kenn ci njëkke yi di ko kaali xewoon ci kër gi naan ko waa yaay tante diw dafa soxora defe naa wujju peccorgo bi la wujju peccorgo bu soxor bi moo doon audio loolu la wax man maa jaawale wujju peccorgo bu soxor bi maa xalaa netta bi dafa bëri ay personnage nag c'est très normal wujju peccorgo bu soxor bi moo doon ojonteeg jabaru ki jabaram dem ndax ni ñu sàgganee doom ji ba mu dee te njëkk bee téye woon xaalis bi mu doon audio kooku mu ne ko tante diw mooy gorom bi tante diw dafa soxor nag tante diw dafa soxor de yënga ne tante diw moo dëj diw mooy xale bu jigéen bi ma leen waxoon ñaareel bi moo ko jur ci première partie bi te mu am alal ëppal 30 ans te ba léegi amul jëkkër te nekk cadre ci réew mi kooku nee na wujju peccorgo bi di ojonteeg ndaw si ne bitim réew ne ko waa tante diw moo dëj bi mu ko dëj nag dakaa yóbbu ci sëriñ ñu jël silibam sëriñ kayta ba tey de defaral ko ay gàllaaj ci silib bi ñu jël ko jox ko diw mooy beneen doomu meer maanaam aawo bi beneen doomam bu góor ñu jox ko diw moo dem suul ko ca armeer ya léegi nag sëriñ bi dani tànk néew bi ñu suul silib bi ci boppam jógul diw du mës a am jëkkër en plus buntu kër baayam bi muy traversé à chaque fois bu demee voyage ñëw bu defee ay tournéem ba ñëw day tax du mës a am jëkkër mu lancé audio boobu ndaw si tontu ko laay tante diw moo def loolu tante diw tamit soxor na de lan la ko kii def kii nga xam ne mi ngi faj bu mu gàcce di yóbbu papaam maaka yóbbu ñëpp maaka jàppale waa kër gi ñu bëri mu yóbbu leen bitim réew tante diw di ko def loolu mu ne ko yemu ca tante diw li mu yéene woon diw sax du loolu dafa ne woon sëriñ bi na ko defaral loo xam ne diw ni mu amee xaalis ni day oyof sër di topp góor ñi di ko ëmbal ka teg malgré yor na xaalis waaye sëriñ bi dani ko kii nii rawaanu jullit la am boo ko jéemee def pour muy topp ay góor it liggéey bi du jàpp lenn rek nga ko mën a def dëj ko du am jëkkër malgré am na xaalis mais xam nga jigéen bu amul jëkkër aussi day manqué ci moom nee na ndaw si di yebbeeku ci vocal yi nee na ndekete vocal yëpp mu ngi dugg si groupe bi nee na nag bi vocal yi duggee si groupe bi xale bu jigéen bi nga xamante ne moom la ñu dëj ba ñu koy waxtaanee noonu léegi nag ñi mu bokkal ndey ak baay yi ngi si groupe bi ak ay kiyam ay jabaru frère am ñu mu bokkal ndey ak baay nee na nag jabaru frère yi jël audio yi rek gaawantu transféré ko seen bopp dem yóbbul ko seen goro mooy ñaareel bi ñu ne ko yaay dëglul diw ndekete tante diw moo dëj diw ba diw mënul fexe ba am jëkkër nee na mbokku internet dañuy paasante audio yi di paasante audio yi nee na ndeysaan yaayu xale bu jigéen bi déglu ko daan ne cey diw daal nii rek diw ne fii ci kër gi di tooñ nit ñi ay doomam di tooñ nit ñi muy liggéey nit ñi ndekete man sama doom ji li muy am alal ka dem ak ñëw yëpp moo ko dëj bu mu am jëkkër ay man diw mën na tooñ nee na fekk mbokku internet yi mère bi amaat na beneen goro boo xamante ne jëkkëram dafa taaba ndeysaan xale bu jigéen bi am xaalis te mère bi dëj ko xale bu jigéen bi moo may beneen doomu mère bi terrain yow nit may sa doom terrain nee na maanaam mooy taaw bi amul dara te jabaram indi nettali bi xale bu jigéen bi mère bi dëj ba munul am jëkkër moo may taaw bi terrain mayaat keneen ki terrain nee na fekk na booba mère bi keneen ki moom taaw bi moom ki jabaram indi nettali bi nee na kooku moom su bëggee tuxu rek yaa ji ne ko taaw du tuxu nee na mu far toog léegi keneen ki nga xam ne ki mère bi dëj moo ko may terrain tamit nee na kooku moom tabax na këram bay waaj a yóbbu jabaram
nee na maire bi répété waat ko même kàddu ya mu waxoon ka demoon Allemagne ca gaañu fa nee na maire bi ñëw ne ko ma sa jëkkër nee na daa tabax kër ba di la yóbbu soo tuxoo ca kër ga de sama ooma wasin nee na kooku ne ko man de taluma ay oom yu wasin ndax ba nga ko waxee diw ba mu demee Allemagne jigu ko comme tollu na la noonu nag kër gaa ngi noonu jël leen kon dëkkiwuma daa di toog nee na mbokku internet di nag léegi ba audio yi tasaaroo audio yi di wër ba egsi ca ka maire bi ne boo toxoo sa kër encore sama ooma wasin nee na kooku nag jël audio yi ñëw ba ci goro bi ne ko yaay yow de dangaa soxor rek te bon yàlla weer na la weer sa njaboot ndax nee na boobu goro bi mer na dañ koo dëdd nee na xale bu jigéen bi mer na parce que boobu dañ koo dëddaleeg jëkkër ji ba mujj gi jëkkër ji du ko tudd ci kër gi du ko taas ci kër gi ndax rek bañ jëkkër ji yóbbu ko mu tuxu ca kër gu bees ba nee na xale bu jigéen bi ba mu jotee audio yi moom it waa kër gi dañoo jot audio yi téye ko xale bu jigéen bi jot audio yi dem tegal ko gorom bi ne ko dangaa soxor sa kàddu yëpp a ngi si mbedd mi nee na maire bi ne ko sama kàddu yéen a ngi ci mbedd mi nee na mu ne ko déglul nee na maire bi daal naka la déglu audio yi ak ni ko ñaar ñee doon jokkalante comme li ma leen wax ci audio yi rek nee na maire bi ne daal daa di xëm nee na bi maire bi xëmee ñu jang-jangee daal di yóbbu hôpital nee na ñu naan xëm naak xamul ñi naan naddee kii dafa soxor ñi naan xëm naak xamul ma ne ko noonu la de dañuy def seen toj-toj ba pare bu feeñee ñuy xëm-xëm lu ci kaw nit ñi yàlla ñu yàlla musal ci genre nit yooyu boo ko éeteeru di nee na bi ñu yóbbee maire bi hôpital ba delloosi ko paa bi yëg coow li paa bi ne lan la ñu ne paa bi kii sa doom bu jigéen bii nga xam ne moo lay fajal buumu gàcce yóbbu na la màkka yóbbu na la umra yóbbu na la fees yóbbu na la fune nga koy ñaanal jëkkër saa su ne ndekete sa aawo bii moo ko dëj ci kër gi ba munul am jëkkër ndax ñaar ñi ñoo ko kii moo ko doon waxtaaneek sa goro bi nekk bitim réew ba audio yi tas dugg ci groupe bi nee na paa bi ne leen kii paa bi nee na paa bi joxoñ aawo bi daan ne kii dafa bon ba bokku bon ba bonaatoo nee na paa bi ne kii sama turandoo yaay la sama ndijaayu ko jur tuddee ko sama yaay may ko sama yaay yar ko man ma ne ci kër gi ba war a takk jabar nee na paa bi joxoñ ñaareel bi daan ne kii laa bëggoon pour takku ko aawo sama yaay ne ma du ci dal sama turandoom laay takk ma takku ko waaye man kii ba ma dëkkee moom naka jekk damaa xamoon ne ku bon la moo tax bëgguma ko woon a takk waaye waxi waajur moo tax ma aawloo ko doog a takk sama ñaareel bii ma bëggoon def ko deuxième femme waaye kii naka jekk ba ñu màggandoowee ci kër gi sax xamoon naa ne nit ku bon la nee na paa bi ne ko sama doom ji nga dëj nga xam ne tey fépp fu ma teg sama tànk ci àddina moo ma fa yóbbu ma koy ñaanal affaire bi nag jaaxaloon na ma ndax xolu waajur bu seddee ci doom dina feeñ ci doom waaye nga dëj ko fii ndekete looloo tax mënul am jëkkër yow yaa bon ñu ne jour boobu nag paa bi defal leen benn révélation paa bi ne leen kii est-ce que xam ngeen ne fase naa ko bu yàgg nee na paa bi ne leen fase na meeru aawo bi bu yàgg nee na ñëpp dar seen gémmiñ nee na ñu ne ko fase mu ne waaw fase naa ko bu yàgg de dama ko ba ci kër gi mu toog moom xam na ko sax kañ la gëj a dugg sam ba ma ko fasee la gëj a teg tànk sama néeg fase naa ko bu yàgg wujjëm yi sax xam nañ ko yéen a ko xamul yéen xale yi xamul lu tax ma fase ko bàyyi ko ci kër gi parce que sama yaay xam na ne man mënuma ci moom lu bëri moo tax sama yaay bi muy génn àddina dafa téye sama loxo ne ma diw su ma fi jógee dimbali ma nga téye diw ndax xam naa ne man rek nga ci rus waaye kon ba nga ko bu yàgg nee na paa bi daan ne sama kàddu yaay yooyu moo tax ma bàyyi ko ci kër gi waaye kii fase naa ko bu yàgg nee na paa bi ne ko nag sama doom ji nga dëj yàlla na ma yàlla àtteeg yow nee na ndeysaan paa bi nag jaxasoo di dugg di génn pour wutal doom ji lu toj liggéey bi nee na mujj gi am ku boole doom ji ne ko da ngay dem Mali ma boole la ak benn daa mel ne xale bi nga xam ne moom la yaayam defal ay affaire nee na xale bi moo ne ko soo demee Mali ba boole la ak sama yaay dina la won ku la tojal liggéey bi nee na mujj gi ndeysaan xale bu jigéen boobu noonu la def xale bu jigéen bi sëy si nekk xale te ñu ko doon jéem a liggéey te jëfur kooku moo ko booleeg yaayam ndaw si dem Mali sangatu ji ñëw nee na ndeysaan gis nga ndaw si bi mu demee sangatu ji ay ati at liggéey bi toj ñene yàlla suñu borom dogal ndaw si cadre la fu ne lay dem pays Afrique yeeg pays Europe bi nee na ndaw si dajeeg ci fréquentation yooyu mu am noonu am benn waay bu ko ci takk bu am xaalis nee na actuellement nii ndaw si sax États-Unis la sëyi
mais comme dafa nekk cadre ci réew mi ba tax na du yàgg États-Unis day dem États-Unis ci jëkkëram tuuti mu ñëwaat waaye nee na mbokku internet di ndaw si xam nga ñaareel bi moo ko jur nee na ndaw si daal naka la am jëkkër même pas 1 an rek yaayam gaañu ñaareelu paa bi nee na dafa mel ni yaay ji ndaw si am jëkkër rek la doon xaar ndeysaan parce que yaay ji daka daan ñaanal jëkkër nee na dafa am jëkkër même pas 1 an rek yaayam gaañu nee na moo tax bi yaay ji gaañoo ñëpp ne ko sa yaay de comme dem na yóbbaale nga am jëkkër xam naa xol bi sedd na ndeysaan dafa mel ni loolu rek la doon xaar mu dem noppalu ji nee na mbokku internet di coow loolu daal di jeex nee na waaye mère bi moom depuis ba paa bi taxawee ci ëtt bi ne fase na ko bu yàgg ñu toroxal ko ci affaire audio yi nee na mère bi moom depuis boobu la mel ni ku àddinaam tukki kër gi ñëpp abandonné ko nee na nag ñaareel bi mu gaañoo doomam yi moom ak ndaw si nga xam ne cadre la léegi ci la jëlee seen waa kër ñi mu bokkal ndey ak baay yëpp ak seen jabar ne leen nañ leen tuxu suñu yaay moo ñu bàyyi woon ci këru famille bi gaañu na nañ leen tuxu nee na ñooñu tuxu nañu nee na ba tax na ñooñu appartement ba ñu dëkkoon kenn dëkku fa nee na ñetteel bi daal moo dëkk 3e ak ay doomam parce que ñetteel bi xale la meeru aawo bi te mu def toj-toj yi te ñëpp ba ko moo dëkk ci suuf instant bi ci suuf a ngi mel ne ay armère ku nekk yaa ngi téye sa bopp ndax kër gu bëri problème nee na moom mi nga xam ne nag moo indi histoire bi te jëkkëram nekk taaw nee na jëkkëram xale bu jigéen bu am xaalis bi te ñaareel bi jur ko te ñu dëjoon ko may na ko terrain waaye jëkkëram su bëggee tuxu rek mère bi laxasu ko bul tuxu taaw du tuxu nee na jëkkëram ji daal di toog parce que su demee xam na ne mën nañ koo mystique yu bon jëkkër ji toog nee na moom nag mu ne jëkkër ji man kër gi duma fi toog nee na moom moo dem taaba ba am lu mu def ca terrain jëkkër ji mu dem tuxu fa dem toog fa léegi jëkkër ji su nekkee kër famille ba guddi ñëw fanaan si ci moom bu xëyee dem yendu ji kër famille ba comme yaay ji nee na ko taaw du tuxu nee na mbokku internet yi fi mu ne nii dund bu jaxasoo boobu noonu la ñuy dund kanta moom nag day jóge fa mu tuxu ca kër gu bees ga jëkkëram di ko fa fekk guddi ba guddi di dem di jaayi koñ bu soree biir ndakaaru looloo tax mu xamanteeg xale bu jigéen bii ko jottalil histoire bi mu jottalil ko muy xamal nit ñi mbokk yi am nañu bon am na ñoo xam ne dañoo soxor nee na mère bi nii la tasaaree kër gi waaye ñaareel bi moom gaañu na ndeysaan waaye njabootam yëpp génn nañu dem tuxu bàyyi aaw bi ci suuf ñetteel bi nag moom dafa jàpp njàmburam ci kaw ak ay njabootam ndax moom ay mbojo la yor sekkul ak aaw bi dara ndax mi ngi dégg bonteef yi muy def yëpp mbokku internet yi nee na doomu aaw bi ka suuli woon gàllaaj bi dem pour ñu dëj xale bu jigéen bu am xaalis mu bañ a am jëkkër nee na kooku tamit du daroon jaay bon rek mbonam gi yëpp këpp na ci kawam xanaa yaayam buy liggéey demi sëram sax en tant que góor mu bañ waaye di waagar dem ba ca armeer ya naan day dëj demi sëram nee na mu nga ca kër ga amul paltu amul place bu tayee mu ne ay xar lay jaay départ ba daanu mu songaat leneen lu mu laal mu yàqu ndax xol bu bon ak xol bu ñuul mbokku internet di xale bu jigéen bi nee na lii moo nekkoon 2e partie bi muy loo xamante ne ndaw si moo ko jox ne ko partagel ma ko pour mu xamal la ne am na kër yoo xamante ne dund fa këru famille am na këru famille yoo xam ne nee na ndaw si ne ko am na këru famille yoo xam ne soo fa mu nekkee soo moytuwul doo avancer dans la vie parce que liggéeyante beeg gàllaajante beeg suulante beeg mieux vaut nag nga génn depuis ba ngay amee tànk nee na moo tax ndaw si ne ko sama jëkkër moom bi ko ndaw si am xaalis mayee terrain ñu koy jéem a tabax maire bi di ko naan taaw du tuxu man ca laa profité def ca la ma ca am dem dëkk ca su guddee mu ñëw tëdd fa bëccëgee mu daw dellu kër yaayam moo koy muccal parce que xam naa ne bu ñibbisee définitivement ca kër ga yaay ji mun na kaa sax mystique pour ndax soxor ndax ñoom bëgguñu ku ànd ak sa jabar dem wala ku nekk si jàmm ak salaam mbokku internet di yàlla nañ ci yàlla musal man doomu aadama yi jaaxal nañ ma doomu aadama yi ñoom on dirait que dañuy fàtte ñi bon sax laay wax parce que am na ñoo xam ne moom àdduna defuñu àddina dara muy dara mais ñi bon comme genre kii nii ndaw si indi seen histoire ñoom damaa yaakaar ne dañoo xalaatul dee damaa yaakaar ne ñoom dañoo fàtte bisu dee damaa xam ne yàlla suñu boroom ku ko ragalul tooñ nga bisu démb bii rek bisu démb bi yàlla wane na fi boppam wane bu gaaw en tout cas xawma ci Sénégal yëpp la waaye Thiès moom jël na wàllam 3h ci bëccëg 3h30 ci bëccëg yàlla wàcce ngelaw loo xamante ne dëkk bi dafa ñuul kukk comme guddi kër yi lëndëm kiris boo taxawee nii ci sa fenêtre nga firi rideau bi mbedd mi lëndëm kiris mu mel ni ay
22 heures moo jot te boobu ñu ngi ci 3 heures et demi ci bëccëg kon kay xanaa chaque jour yàlla woon ñu boppam billaay nit a ñàkk jom mais malgré loolu malgré li yàlla di wone boppam tey la nit ñi gën a soxor tey la nit ñi gën a mën a defante yu bon tey la doomu aadama yi gën a mën a sos non man Sénégal fan yi paase rek ñu may kalaame benn sos boo xam ne ba ma ko déggee dama waaru ci yàlla benn xale bu jigéen naan ma benn femme moo sosal seen benn dëkkandoo sos boo xam ne laa ilaha illallah am nañu ñame nag am nañu ñame waaye nag yàlla baax na fii lu fi waaye di def bala ngaa sukkuraat billaahi ñi nga tuumaal ñëpp di nga leeral bala ngaa dem xoola maire bi ak njabootam gi ñu def kii dem Allemagne ñu fexe ba kortu ko fa kii tamit gis nga kii ñu dëj ko ba yàllaa ko suturaal waaye bu dul woon loolu liggéey bi du deñ bu dul woon audio yu fuité yi yàlla baax na yàlla ñu yàlla dolli sutura ay ca mi ngi noonu li moo nekkoon deuxième partie histoire xale bu jigéen bi beneen bi aussi ma koy wax xale bu jigéen bi yow mi indi histoire bi sa histoire bi dafa bëri personnage dafa jaxasoo il a fallu que ma sonn ci pour arranger ko ngir yàlla histoire yu bëri personnage yi daf may jaxase parce que Jean Paul fii kii fii neex na moom vraiment intéressant na mais y a tellement de personnages aussi beneen yoon nga xool noo ma koy gën a résumer pour mu gën a faciliter ma la tâche quoi parce que day compliqué su bëree personnage man damay dem sax ba du ma xamati personnage bi moo def lii gis nga ci biir récit bi jaawle naa fi ay personnage bien vrai que déglu naa ko dégluwaat mais personnage yi ñoo bëri nga jàppale ma ci loolu bu baax a baax mais quand même ñu ngi lay remercier à chaque fois gars yi ngay bokkal jaayandool ndékki dañ lay partager ay histoire nga ñu koy daal di indil kontaan nañ ci bu baax a baax beneen bi aussi madame Aïdara maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah moom tamit ku baax la à chaque fois rek muy yónnee xaalis yu bëri naa ma jënd ci cuuraay jënd ci gowe jënd ci parfum daal di def ba mu baax vraiment merci maa ngi koy ñaanal moom tamit gudd fan bu ànd ak wér yàlla sàmm ko Aïdara Karara merci beaucoup kontaan naa ay ca mi ngi noonu mercredi nag waa kii laay nuyu waa VIP maa ngi nuyu madame Aïdara Karara maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu soxna Khady Sy Abi Doucouré Ndey Binta Abdoul Camara Pape Ndiaye borom suukar bu saf beek teranga yu bëri moom tamit merci beaucoup Ngone Ndour ñu ngi koy ziar bébé Makhtar Fall Boy Pulo Sow Fatou Ndiaye Fatou Diouf Misa Africa Méridien Abdoulaye Sakho Elaja Thiam Atlanta ay ca mi ngi noonu ba suba ma xool jeudi bi ñan laay nuyu ndax dafa am ñoo xam ne ñoo moom jeudi ñi mercredi ñi lundi ñi samedi ay ca mi ngi noonu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aïdara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café